asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalo ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daare ni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara ci àjjuma ji di leen wax aljumaa mubarak mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci may leen yaari tegtal yu am solo. Benn, bu dee ko am doom bëgg mu mucc ci li ñuy tudde seytaane te mooy dëmm, te loolu yaakaar naa waxtaan nañ ci waxtaan wu yaatoo yaatu beneen bi yow ci sa jëmm bopp it boo demee ci barab boo xam ne xañ na wóolu woo leen wala boog am na lu nuru ak dëmm lu lay song muy yaari tegtal. Dëmm nag duñ ci dikkaat waaye képp koo xam ne gëm nga ne yàlla am na rek war nga gëm ne ak ndëmm am na. Loolu moom bàyyi ba nga teel koo xam, moo xam mas nañoo jëflanteeg yow moo xam mosuñoo jëflanteeg yow, waaye ñàkk jëflanteeg yow bu mu tax nga weddi ko wala ñàkk giñ ko ñàkk xam. bu ko defee nag tegtal bi mu lay may bu dee xale muy aaya bi nga xam ne boo demee ca suratul Araf yaakaar naa ma nga tolloog aaya 54 maanaam juróom fukk ak ñeent moo tàmbale inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal ard fi 6 ayamin summa stawa ala al arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu xasiisa walchamsa walqamara wannujuma musaqaratin bi amrihi ala lahu alxalqu wal amru tabaraka allahu rabbul alamin ud'uu rabbakum tadarruan wa xufyatan innahu la yuhibbu almu'tadin wala tufsidu fi l ardi ba'da islahiha wad'uuhu xawfan wa tamaa inna rahmatallahi qaribun min almuhsinin. yaari laaya yu dende la danga koy bind téere bu ko defee sa xale bi nga xam ne dafa bëgg a mucc nga bëgg mu mucc ak ndëmm nga defal ko téere baat. lii mën a may nag ci laaya ji lu am solo la. danaa la ci nettali benn xisa boo xam ne dafa masam koo xam ne kuñ masaan a dénk gone rek moo xam mu koy jàngal ab diir rek gone ga day daal di faatu. mu am nag kok ba muy bëgg a yóbbu goneem mu bindal ko laaya ji takkal ko defal ko téere baat, waaye kooku day daan def waxtu jëmee ci gone gi bëgg koo faagaagal rek daa nekkoon ku ñuy tooñ. waxtu bu jëmee ci gone gi bëgg koo faagaagal rek bu ñëwee géej lay gis mu dox digg ak moom mu def ko diir bu jamono ba nga xam ne mënulul xale bi dara. bi mu ñëwee ci waajuru gone googu mu ne ko yow kat sa doom ji wax dëgg yàlla fa ma daan jaar ak gaay yi mënuma ko, loo ko defal. mu xamal ko ne da ko wutal gàllaaj te gàllaaj gi ndëmm la ko wutal. kon ak ndëmm ñaare buñ la jéemalee ba sonn mënuluñ la dara daana la feeñ wax la. buñ la jéemalee it wala boog ñu jàpp koo xam ne ñanga ca moom ba koo faagaagal, kooku bu jëfandikoo garabu ndëmm am na ci xeetu cuuraay yoo xam ne da leen di wax loo am na ci xeetu garab yoo xam ne faaw dana ñëwaat ci moom maanaam fexe ba naxasaane ba junj la lu mel noonu. loolu moom ba amee ak seetlu tuuti rek te loolu lu ñu dal ay yoon danga ci bàyyi sa xel bu baax. kon lii gàllaaj la koo xam ne lu mat a defal la mboolem koo xam ne am na ak njaboot. beneen bi nga xam ne gu ma lay may la yow ci sa jëmbi bopp ginnaaw da ngay faral di dem fu ne ak di fanaan fu ne. laay ji ma lay wax nag mi ngi ci suratul baqara te gàtt na lool. alam taraw annahum fi kulli waadin yahimun. mel na ne nag dama laa waxoon ma nga ca suratul baqara waaye nekkul ca suratul baqara, ma nga ca suratul shuara laaya 226. alam taraw annahum fi kulli waadin yahimun. boo koy jàng nag dafa am noo koy waxee. bu fekkee da ngaa tëdd barab boo xam ne yaakaar nga ne
ay ndëmm ñoo fa nekk wala tëdd nga ba guddi mel ne am lu la song bu ko defee da ngay boole say ñaari baaraamu sangleñ nga jàng ko jàng ko lu mat juróom-ñaari yoon ëf ko ci baaraamu sangleñ yi bu ko defee nga roof ko ci say nopp nga daal di gëmmu tëdd. moom it laaya ju yéeme la nga xam ne jaar nañ ci ay yoon jox nañ koy nit ñu jëfandikoo gis lu mel noonu moom boo ko defee ba tëdd rek bu ñëwetee moom it dootu la gis maanaam invisible ngay doon ci moom am ndox rek lay gis am ndox lu mel ni géej te géej xam nga ne kenn attanu ko bu ko yanoo it dafay daal di teg fi suuf. kon yaari tegtal yuñ la mayee ngi noonu yoo xam ne yu baax la ci ak ndëmb benn bi ngir yow la nga mën di ko jëfandikoo waxtu moo jaaxlee beneen bi ngir sang njaboot. kon loolu lañ leen indiloon ci àjjuma ji di leen fàttali ngeen way di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal ak di ko tasaare.